asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki diaspora bi ginnaaw bu ñu sante yàlla di leen di ndokkale ci fête yi di leen di souhaiter tamit un joyeux Noël te di ñaanal ñëpp yàlla na leen yàlla yokkal sutura te kattanal leen mbokki vidéo bi lu ko waral mooy ñëw waxtaan si ak yéen ci ñaari yëf yu fi jot a xew ñu koy ñaawlu parce que lu ñu gëm mooy politique amaana mën nañ bañ a bokk gis-gis mën nañ bañ a bokk direction bu ñu jëm wante lii di Sénégal moo ñu ñor moo tax ku nekk ci ñun jóg di wane boppam ak di fësal cofeelam ci Sénégal wax naa ko ci semaine dernière wax naa que ñu ngi lancé ay travaux de réfection de la voirie fële ci cité Kër Gorgui ba ma dem sax ba ne que dinaa dugg ci yenn koñ yi dugal fa tali dugal fa pavage dugal fa ay trottoir lampi ñu ngi fa ba pare teg fa ay jardin ndax képp ku xamul nu ñuy liggéey ñu won ko nu ñuy liggéey parce que wax ji mi ngi bëgg a bëri ci dëkk bi te fu ñu sénégalais yi di xaar mooy ci liggéey parce que liggéey mooy nit te liggéey ay tabax réew tey nag damay ñaawlu état du Sénégal ci ndigulu kii di wooye boppam premier ministre mu daal di arrêté lii di travaux yi su ngeen demee tey ci cité Kër Gorgui di ngeen gis commencé woon nañu ci rond point bi doon dem booru VDN mooy axe rond point Sonatel te di ngeen gis xoos nañ foofu yépp ba dugal lu technicien di woy le tout venant mooy latérite bu fa nar a dugg mooy lépp lu fa nar a dugg balaa goudron bi di jaar ci kawam tey ñu arrêté ko dem ba di menacer société bi dem ba di menacer ne dañuy jël ay seen ay matériel parce que naruñu fa liggéey te ñoom dañu gagné marché en bonne et due forme fépp fu marché bi naroon jaar na fa te ñoom yor nañ ay lot di liggéey ci yeneen gox yi biir Dakar donc loolu dañ koy ñaawlu di ko yëgal nag askanu Sénégal di ko yëgal tamit askanu Dakar parce que cité Kër Gorgui tey képp ku xam Dakar di nga xam ne que cité Kër Gorgui tali bi dafa yàqu-yaxeet ba tey fépp fu ñu xoosoon sax ci gàttal ay saret ñooy ñëw foofu di fa tuur seen ay gravats loolu su nekkee noonu la ñu bëgg a jubal jubanti kooku je ne pense pas que yoon bu baax la bu ci tegu tamit woote da nga gëm Sénégal woote da ngay tabax Sénégal te kuy bëgg a liggéey Sénégal ne da nga koy xeex kooku ku bëgg a jàpp ni que mën nga développer réew ci ay anam yu mel noonu tamit da ngay fooyee sa xel te tamit di bëgg a nelawal askan wi te ñu ngi koy ñaawlu beneen yëf bu ma taxoon jóg ma bëggoon ci wax mooy arbre de Noël ba ñu bëgg a tere def pour xale yi ma bëggoon tamit yëgal askan wi ne leen ville de Dakar yàgg nañu organiser arbre de Noël mais pour les enfants du personnel daaw moo nekkoon première édition te archives yi ñu ngi fi ñu organiser woon lu ñu doon wooye l'arbre de Noël pour les enfants oubliés des vacances moo xam yenn xale yi nekk ci yenn écoles yi mu nekk ay écoles spécialisées wala mu nekk yenn xale yi te seen ay waajur seen loxo jotul seen ginnaaw mairie de Dakar dugal ci benn budget bu am solo pour que xale yi yépp mën a célébrer Noël parce que Noël au-delà de ceux qui pensent que c'est une fête catholique Noël une chose est claire et nette mooy feetu xale yi loolu la yàlla dogal ci mbaaxam tey di tere ay xale yu feebar moo xam feebaru xel moo xam yeneen feebar dem sax ba di am des enfants ndeysaan ñu nga xam ne ni ils sont quasiment rejetés par la société parce que seen parents yi tamit dañ leen rejeté parce que peut-être les parents sont infectés du virus du sida lu nekk dégg naa ko ville de Dakar lu nekk gis naa ko ville de Dakar tey waxoon naa leen ko ci jël benn ba may wut mairie de Dakar nee naa leen Dakar bi ñu bokk doomu aadama dañ koy fonk dañ koy sargal dañ koy siggil mooy mettre l'humain au cœur de nos priorités de nos politiques de nos urgences tey la même personne ci ndigalam qui se dit être premier ministre taxaw ne que arbre de Noël du am biir mairie de Dakar kooku dañ koy ñaawlu parce que au-delà de la politique am na lu rafetul ci jullit day xool digganteem ak yàlla parce que man Barthélémy Dias amul benn mbindeef fii ci kaw suuf si bu ma mën a tere doon lu ma doon wante nag
ma naroon liggéeyal suma askan naroon liggéeyal suma dëkk ñu ma koy tere kooku dama koy ñaawlu te tamit di bàyyi Sénégalais yi mën a apprécier seen bopp. mbokk yi nag fu may daanalee mooy Sénégal tey nee nañu am nañ lu ñuy wooye DPG di leen di jégalu nag wante lu may wooye man la déclaration de perfusion générale bugguma ci wax parce que man lu ma gëm du wax laa gëm man lu ma gëm mooy jëf ku jëf jël ku ñàkk jëriñu te di ko biralaat encore ku mer bokkoo loolu laa bëggoon wax mbokk yi leen di gërëm leen di sant te leen di ñaanal jërë ngeen jëf.